الرحمن الرحيم تدل لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي بركب برم توبا وكن معيزا لنا من شر عسل مع شر فم وشر عني الله وشر سهر وشر خلق إنسيهم مهجنهم وسوات سني الله ñuy bu baax di nuyu mbokk talibé yépp di nuyu internet di nuyu suivre fi ci réew mi ak bitim réew ci seen site bi di ASG production di jiital ci nuyoo bi xalifatul am ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu ñu koy ñaanal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Modou Mbène mu yàgg fi lool te wér mboolem naal yum naalal liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu def ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee tey jii nag bu ngeen gisee environnement bi ñu wër ngeen xam ni ñoo ngi fii ci guddi ajjuma bi Cheikh Hamsatul Mbacké woote fii kër sëñ Alhaaji Mbacké Xaadimul Xadim waaw di ñaanal bu baax Cheikh Hamsatul Mbacké ak Cheikh Alhaaji Xaadimul Xadim yàgg fi lool te wér ba mboolem liggéey yi ñu bëgg liggéey ci yoon wii suñ borom kattanal leen may leen ak wér bu ñu defee ko niñ ko bëggee sëriñ bi dëxëñ nañ ci ay ngërëm yu kawe barke borom Tuubaa kon xam naa nii rek lañ koy daal di ànd ak yéen dugg ci mbooloo mi xool lépp loo xamante ni ci bis bi la ñu jël ko jox ko internet yi nga xamante ni ngay safoo chaîne bi di ASG production ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ak safoo bi kon xam naa dañ daal dugg ci mbooloo mi rek waaw bismillah nen leen ko waxee woon sànq rek nga xam ni topp nañ jotaay bi ba yegg si suñu kilifa gi di Cheikh Abdoul Amar di mu sëñ Mbacké Madina kon xam naa sang bi dañ koy nuyu bu baax di ko siyaar xam naa dañ koy daal di jox kàddu gi mu nuyoo ak wax yëg-yëg bi mu am ci bis bi ku baax ki bismillah bismil xaddiimi barke borom Tuubaa maa ngi wax jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëfaat borom Tuubaa di leen siyaar bu baax di siyaar waa ahlu xasaayid bi fi teew yëpp ci njiital sëriñ Hamsatou Mbacké moom sëriñ Soxna mi nga xamante ni moom la borom Tuubaa jiital ci bopp ahlu xasaayid yëpp ñu ngi koy siyaar di ko jox wàcc waayam tey siyaar sëriñ Alaaji Mbacké Xaadimul Xaadim moom it mi nga xamante ni tey dañoo ñëw mu doon benn bis ahlu xasaayid yëpp teew ndax ñaari xasida yu dajale nga xam ni maanaam dégg nañ ci dégg yoo xamante ni kenn xamul mbégte mi fu mu tàmbali waaye xamul fu mu yem waaye damay bala maa sore ma siyaar sama kilifa sama sëriñ sama lépp sama sang boobu di sëriñ Mbacké Madina borom Daaru Salaam Touba Njurul maa ngi koy siyaar baax jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobee kon xam naa sang bi dañ lay laaj lu waraloon teew gi ci bis bi nga xam ni Cheikh Hamsatou Mbacké moo ko wooteel fii kër Cheikh Alhaaji Mbacké Xaadimul Xadim ñi laa sin bi lu waral teewaay bi ci bis bi ak ban yëg-yëg moo ko indi ci bis bi waaw bis bi moom bisub yëg-yëg la maanaam yëg ci borom Tuubaa ak yëg ci xasida yi ndax suñu dund gépp li muy néew wala li muy bëri dañ ko jox borom Tuubaa xasida yi te kiñ ci nampatal di suñu waajuru góor sëñ Xaadim Amaat di ñaan borom Tuubaa dolli koy la taf ko ñu taf ci barkeem di ziar suñu sëriñ bi encore sëñ Mbacké Madina ko ñaan mu yàgg fi téwér di ñaanal ñëpp rek waaye yëg-yëg la bis bi xasida moom yëg-yëg lañ ciy demee yëg-yëg mooy borom Tuubaa moo yëg-yëg kon nag bu ñu borom Tuubaa dimbalee ñu fekkee jotaay bii loolu du suñu njàmbaar du suñu yàfus borom Tuubaa moo ñu bëgg a dimbali tàbbal ñu ci biir ak mboolem ko fi teew rek borom Tuubaa la dimbali ba nga fekk bis bi tey waaye du njàmbaaru kenn waaye du yàfus kenn nag mu daal mooy yëg-yëg gi nga xamante ne daal la mën a wax ci ki nga xamante ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi ahlu xasaayid bi waaw jërëjëf sang bi kon xam naa suñu laaj bu mujj day daal di doon nga xam ne jamono ji ndaw yëpp jug nañ dëgmal xasida yi ana yéen ñi nga xam ne yéen suñu jëwriñ ci liggéey bi ana lu ngeen ñuy dëggal ak lu ngeen ñuy loo xam ne mën ngeen ñu koo diggal ci xasida yi ngir dox bi gën a yomb gën a jàppandi waaw loolu moom boo ko tuddee dañuy daal jëlaat lépp dëxëñ ko jël bu sëñ Amsatou bu sëñ Alaaji ak bu sëñ Muntaxa yëpp dëxëñ ko ci biir liggéey sëñ Saaliw lépp sëriñ Saaliw moo ko liggéey ba ndaw lu am juróomi at wala ñeenti at bu doon yëkkati maraax bi sax bu mu la yéemal sëñ Saaliw ngir loolu moom la borom Tuubaa dogal mu wàcc cër bi wàcc ci kawam moom sëñ Saaliw bi mu toogee la xasida yëpp commencé génn ay gone yu ndaw di mokkal alxuraan di mokkal xasida loolu liggéey bu sëriñ Saaliw la kon nag ni nga ko waxee léegi rek amuñu lenn lu ñuy soññ ndaw ñi suñu bopp la ñuy soññ ngir ñu am fas yéene ñaan borom Tuubaa mi nga xamante ni mooy dimbali ñu dox te bañ a gestu dox ci xasida yi te bañ a gestu rek la amul leneen loolu la waxul loolu moom dalaa bëgg a nax wala mu bëgg laa xool leneen waaye xasida yi moom amul laaj ndigal amul joxe ndigal ci borom Tuubaa la jëm min borom Tuubaa ila borom Tuubaa waaw jërëjëf sang bi sant nan bu baax a baax di la ñaanal bu baax nga yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal sa sang bu baax ba
Serigne Mbacke Madina moom it mu yàgg fi lool te ànd wér kon xam naa nii rek leen koy ànd ak yéen dugg ci jotaay bi xoolaat yeneen kilifa tàllal leen sunu micro ñu wax ñu ban yëg-yëg lañ am ci bis bi kon bismillah